salaamaaleykum gars yi bëgg leen ziar leen jox leen seen wàccuwaay xëri la sëtub kocc bi mën na kànja mën na maafe moom sëtub kocc bi di jéggalu nag wax dëgg yàlla ci gëj a dugg bi temps yi dama nekk ci ay curux yi yaa ma gën a xam talax laxi bàyyi sonko ji parfois wax dëgg yàlla ci feer pele lay doon ci suuf da ngeen def ak coono am ngeen jàmm parfois talax laxi réew mi dañ koy wàcc ci feer pele ci suuf na ngeen def ak coono mbaa kenn yabu leen dégg naa fi lu ne nag coow bari na wax bari xëri la sëtub kocc bi wax dëgg yàlla réew mi yëngu na ci fair play non politique mi ngi yëngu ci réew mi ci fair play ku ko gisee yaa xam. waaw politique bi yëngu na nag Sénégal. non si yëngu na politique yëngu na Sénégal bàyyi Guy Marius Sagna lu mu wax. Guy Marius Sagna nee na man maa wax Sonko bul ñëw def assemblée nationale déclaration de politique générale. tamit dëgg laa wax tamit dëgg dama ni. Thierno Alassane Sall lu mu wax. Thierno Alassane Sall daal ne sukkandiku ci ab règlement intérieur pour bañ a ñëw. def déclaration de politique générale du rupture. am na ceeb droit parce que nag loi ba waroon a tax maanaam déclaration xaw ma patrimoine xaw ma l'Assemblée nationale de rupture wax dëgg yàlla daa amoon ab loi bu ko jàppaloon aw date ñu ni maanaam premier ministre bu toogee ba date sangam wala après la création de la formation de la gouvernement tu dois faire la discours à l'Assemblée nationale ku ko disee yaa xam. loi boobu nag wax dëgg yàlla Baye Ali Sène moo ni ko coppet kon amuloo dat kon ku jàpp neenu dat bëgg a forcer Baye Sonko aw dat pour mu dem Assemblée nationale waxtaan ak yéen ci seenu dat ay dul la ci fair play ku ko disee yaa xam goro la gën a xam kër gu bari xaj ci fair play bu fekkee da ngeen a yaakaar ne jànguñu wala dañoo xamul li xew yéen a ngi nax seen bopp Baye Sonko xolal ci fa da ngeen koy ñaan ci njekk pour déclaration bi nii waxtaan ak waa ensemble maanaam waxtaan ak réew mi da ngeen koy ñaan ci njekk ci fair play barke yow man xuloo jël basar Baye Ali Sène ne woon na nguur boo ko bëggee da nga koy ñaan ci njekk ñun xam nga ñun patriote doon koy ñaan ci njekk waaye ñaan ci njekk mi ngi doog a jot nag dama ni yéen li leen metti yéen waa opposition kenn tegu leen ko ku dul Macky Sall yéen a xam ndax bi ñuy wax waxu admissier ak dugal ay mbir biir l'Assemblée nationale réew mépp taxaw ni kenn du ko voté yéen a ko voté li ne woon ci ginnaaw nag ak li ñu leen doon bañal lii la mi ngi noonu Baye Sonko fi mu ne nii il est libre amul kenn koo xam ne ci réew mi moo mën a taxaw ne Baye Sonko date nangam war naa def déclaration foofee ca Assemblée nationale amulu date comme nag amuloo date ndax la doon waral maanaam Assemblée nationale déclaration ba Baye Sonko war faa def moom aw date woowu la ne coppet kon nag amuloo date Baye Sonko fii ba l'an 2049 sans dépend ci climat bi mu def déclaration ci fair play biir l'Assemblée nationale comme amuloo date nag da ngeen ni bàyyi Baye Sonko ak datam mu doxal ci fair play ku jàpp weneenu date ba ko proposé Baye Sonko jàppal ni date woowu saw data ci fair play ku kurise yaa xam day leer Pape Sidi ñëwal Bougane Gueye Dany lu mu wax. Bougane Gueye Dany daane déglu leen Sonko dafa amul projet amul programme bu mu yóbbu assemblée nationale moo tax demul def déclaration de politique générale. sama nit la na nga def ak coono Bougane Gueye Dany am nga jàmm naka talax lax réew mi naka tele dof yi ma ne ko naka tele dof yi bàyyi na nga curuxi côté yooyu la de bàyyi Bougane Gueye wax dëgg yàlla mën a xëri setub kocc bi mën naa kànja mën naa maafe ku ko disee yaa xam nga li ma lay wax. Ousmane Sonko dafa amul projet moo tax mënta dem Assemblée nationale def déclaration maanaam tu voulais ñu forcer la déclaration ci pet pour Ousmane Sonko lan ñëg wéy li ma bëggaan wax ñëg dem non wuy ma Assemblée nationale barke yow man xuloo jël basar ku fay séentu Baye Sonko fan yi luppe nga parce que nag xolal ñun dañuy toog ba mu neex ñu xolal dañ leen di yar parce que xam nga lu tax dañ leen di yar bin fi nekkee di voté ay loi biir Assemblée nationale Baye Sonko amul majorité amul dara Baye Sonko képp a nekkoon biir Assemblée nationale di ko raag di moom kese képp dong di xeex ak ñaata doomu aadama biir Assemblée nationale yëkkati leen ba ci kaw dóor ci suuf kon kooku bu demee ba toog parti au pouvoir ñu ni dafa amul lu mu wax waa Assemblée moo tax mënta dem Assemblée wax yi te démb mu doon moom dong kese képp kese duma leen ci fair play ba jël réew mi. tey mu doon premier ministre ñu ne amul projet amul lu mu wax waa Assemblée nationale moo tax mënta dem Assemblée nationale non Baye Bougane ma la rusul woon dama naan da ngay fen nag dama laa rus moo tax mënu ma la ko wax dëgg yàlla bu ma la rusul woon ni la alkazibu xaaza ay fen xaaza ay nettali xaaza lu kenn xamul ku kurise yaa xam barke yow mooy mais sama nit la mënu ma ko wax dara
mënuma ko wax dara Bougane sama nita dama ni Pape Sidi ubbil yéen kaay yi Ousseynou Ly lu mu wax Ousseynou Ly daal ne un hors la loi reste un hors la loi. un hors la loi reste un hors la loi maanaam li tax Baye Sonko war a dem ensemble waxtaani loi ba ko tënkoon il est hors moo tax mun la un hors la loi reste un hors la loi ci faire pele pour yéen jàngul français maanaam loi bi nga xam ne dafa nekkoon biir assemblée nationale dañ koo tóoj maanaam déclaration Baye Sonko amatuloo date kenn mënul ni suba la kenn mënul ni ginnaaw suba la kenn mënul ni ginnaaw waati suba la ndax lan coppi gi nga xam ne Baye Ali coppi na ko réew mi mise en jour réew mi moom ci ay xeeti mise en jour am ci faire pele te lépp di fen ay fake news looloo waral nag Baye Sonko daan naan leen teey leen parce que am na ci ay xeeti loi yoo xamante ni xanaa xamoo loi dafa sew non dafa sew loi dafa sew ruuj parce que da ngay soppi loi nangam ni loi nangam laa soppi mais loi boobu lan moo nekk ci suufaatu loi boobu ay kilomètres yu bari la benn loi day nekk ni ci kaw nga yaakaar ne loi bi lii rek la ëmb fekk li mu ëmb lépp duñ la ko wax nag dan naan la wéy li loi bi buñ ko dindee c'est parce que nangam ak nangam fekk la nekk ca suuf ak la nekk ca ruq yeeg ruqaan yeeg ragojeeri booba loi duñ ko wax nga dindi loi ba suspendre ko ndànk nag mu yàq maanaam mi ngi mel ni benn tuyau ndox rek boo fat boo benn tuyau ndox lu mu gudd boo fattee bopp bi ba 50 kilomètres tuyau bi du am ndox noonu la demee la loi est suspendue ci faire pele ku mu naqadi da ngay dem wax dëgg yàlla dem ba Maroc bu fekkee Baye Ale nga fa nga ñuus ko yari Dakar Baye Sonko du seen morom barke Seydina Muhammad Ousmane Sonko du seen morom dañ leen ko waxoon loi yi ngeen di dugg di soppi lu ne ngeen soppi ko loi bu Baye Macky Sall indi assemblée ngeen sakkan seen sakkanaay fexe ba wote ko ci faire pele waa léegi yéen a ko voté pourtant ñoo ko voté de li aj dat wi li tax Baye Sonko amul dat ñoo ko nokk wote de yéen a xam de sunu ngañ ci man de Sonko na ma yebal uyu ma Baye Sonko boo amul temps rek yebal ma dem assemblée nationale barke yow mal xulo ñii foog ñoom am kura makki biir assemblée nationale barke yow mal xulo jël basar je rêve comme ça taxaw biir assemblée nationale Baye président de l'assemblée nationale naan silence taisez-vous xëri pro à la parole parce que yow mal xuloo jël basar mboobaa di ngeen rëcc lu ngeen doon duggee ci politique mboobaa di ngeen gis député bu démissionné ci faire pele ndax ku ma doxat ma day la te ku corrigé yaa xam man noonu laay doxee ci faire pele xam ngeen ni lii coow la non coow réew mi am na coow nag yaa de coow dans ce pays man réew maa nga curux ci faire pele coow la kay coow la du la cobbay ku corrigé yaa xam dama ne réew maa nga curux sama café gi de maa ngi ko tegoon ci xolub Bougane Gueye bi nii ay tàng na yé ma ngay lakki xolub Bougane bi laa ko tegoon ni xaaral ma doxal tuuti waaye daanaka café gaa ngi ñeer maa ngi lakk Bougane xolam bi am na tàngoor ba déeri ay dafa coono ñëwal yow Pape Sidi Mimi Touré lu mu wax Mimi Touré daal ne d'accord na pour ñu wëri Macky Sall fu mu mënti nekk président Macky Sall moom nañ ko indi ci réew mi jugé ko mais c'est ça la réalité maanaam man damaa luppe man li tax ma luppe mooy man damaa yaakaaroon ni jour bi ñuy prêter serment maanaam Baye Macky Sall bu paree ban prêter serment ba pare ba maanaam jour bi mu invité maanaam Bassirou Diomaye Faye pour waxtaan ak moom def compte rendu wax dëgg yàlla man yaakaaroon naa ne buñ prêter serment ba pare dañ naan ko Baye Ali Sène vous êtes en état d'arrestation Baye Ali daa am gàllaaj nag ndomba gu baax la yor ndomba 35 bopp la yor noonu ndomba gu baax la yor Baye Ali sa ndomba war nga ma ko aal de non Baye Ale bari gàllaaj te ni nga koy gisee ay ki alxuraan mi nga gàllaaj goo xamante ni Macky boo ci ginnaawam rek ngay wax mais boo jàkkaarloo moom ndomba gi def liggéeyam ndomba gu bon la yor waaye nañ ko toj de ci Baye Kanka Moussa la ñuy dem mu toj ndomba gi toj liggéey bi ñu mën a jàmmaarloog yow liggéey nañu ba génn réew mi ci faire pele rek Inde la ñu yóbbu woon de Inde indien liggéeyu indien yi ba tey mi ngi ci réew mi Inde la ñu yóbbu woon de barke yow mal xuloo jër basar waaye man yaakaaroon ne la Baye Macky Sall bis bu Baye Bassirou Diomaye Faye prêter serment ba pare danaan ko vous êtes en état d'arrestation ci faire pele ci wasaaret ak wa baati man ku corrigé yaa xam ma commencé nag di togg samay fonde samay ruy di yóbbul Baye Macky Sall ca kaso ba xam naa ne bu la tëjee moom naa ci waslu àq lu tëjee barke alxuraan fonde moom di nga ko doyal
dinaa la sol fonde ndëkkate moom xam naa ne booy génn kaso bàyyi àll di nga mel ni 340 rek barke yow mal xiyam fonde laa lay sol jërëjëf gars yi bëgg leen ziar leen joxat leen seen wàccuwaay dama ni Sénégal réew mu ne poussière na ci réew mi nag réew mu ne poussière na ci réew mi barke yow mal xuloo jil basar dëkk bi fu ne poussière na waaye Mboro Daaru Xuddoos non Daaru Xuddoos poussière na gars yi tey damaa xëy yeewu dès le premier sang du poulet dès le premier sang du coq ñu woo ma téléphone ni ma maanaam camion yi nga xam ni ñooy jugee fu na ci Sénégal di ñëw bërëb boobu di ICS ci carrière di yab béton ak et cetera camion asib yi ku ko risé xam ñoo xëy taxaw lan moo tax ñu taxaw maanaam population bi nga xam ne ñoo dëkkee foofe ci boori tali bi am na ci benn koñ bu naan Renaissance yaa naas koñ yooyu wax dëgg yàlla ñu ngi bëgg a dee poussière ba nag day jéggi koñ ba ci faire pele benn question laa leen di posé mas ngeen a gis un cadreur bu yor caméraam dem di filmer ji événement di filmer ba ci yàgg caméra bi gisatul caméra bi mu jigi objectif bi dañ koy wekk bëtu caméra bi di ko nettoyer di ko monter di jël ay séquence ndax poussière te poussière boobu day jóge ci tali bi di dugg ci biir kër yi man tey laa gis fenêtre boo xam ne dañ koo jointé ay joint la am ay joint fenêtre boo xam ne dañ koo jointé parce que buñ ko jointé wul maanaam biir néeg bi day mel ni sambru Sococim rek weex tàll lay def ak poussière bi ànd ak produit chimique yoo xam ne ay ingrédients yu bon la xale yi di ko noyyi mag ñi di ko noyyi loolu moo tax scientifique yi ak médecins yi ñi ngi faral naan ñi nga xam ne ñoo dëkk diwaanu Daaru Xuddoos ak Mboro ak maanaam environnement boobu ak li ko wër xaaj bi dañuy am feebaru sëqët du samay wax de médecins yee ko wax xaaj bi sëqët da leen di yomb cancer da leen di yomb wax dëgg yàlla ku ko risé yaa xam xëri pro nag surtout kocc bi xëy na talaxlaxi rakkam-rakkami dëpp ñenn ci ay jigéen ñoo xam ni wax dëgg yàlla sonn nañu lii lañ ma wax ba ma demee. soxna si naa def. maa ngi fi. yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm bu baax. lan moo waay yow fii moom yéen kay yéen a yay grève waa léegi. lii dee ñu tax di grève sonn lool nag. poussière bi dañu bëgg a rey suñu néeg yi boo ci duggee yaa ngi bëgg a dee suñu doom yi soñ nañu feebar nañu ñun daal sonn nañu ku ñu dimbali la ñu bëgg. waa tali bi lan moo tax defaruñ ko boobu ba léegi. moo ñu jaaxal moo tax moo waral ñuy grève nii te bañuñu si dara nag bañuñu ci dara defar rek. xale yu góor yi dem nañ fële pour waxtaanee ak ñoom suñu trouvé wul solution dañuy defaat bàyyeeguñ nag. buñ trouvé wul solution da ngeen di grévaat. dañuy grévaat waaw. ok. ICS mi ngi génne xaalis bu dul jeex nañu defar tali bi ndax fii la ñuy jaar di liggéey fii la ñuy jaar di wàcc nañ ñu dimbali suñu doom yaa ngi taxawaalu amuñu liggéey gontu ñu fan yënduwuñu nañu leen dimbali ñu ngi bëgg a dee ñoom ñu xam yëguñu ci dara nañu dimbali sonn nañu xam yow yaa ngi nii xaalis bu dul jeex a ci génn nañu dimbali defar tali bi nañu dimbali defar tali bi ñun sonn nañu ICS amuñu benn njariñ ndox maa ngi nii baaxul ndox mu xonq cooy la ñu génne moom la ñuy naan ñu ngi nii seen courant bi ñu yoroon nangu nañu ko dañuy fay courant nañ ñu dimbali amuñu benn njariñ nañ ñu dimbali defar tali bi barke alxuraanul karim man tey laa waaru parce que non poussière bi nag dama ko daan dégg waaye tey naan naa de barke alxuraan tey laa naan poussière ba monsieur Ndiaye kontaan non mais Daaru Xuddoos poussière na ICS industrie chimique du Sénégal war cee waslu àq ba ma fay jugee nee nañu population bi dañuy dem waxtaan ak waa ICS ànd ak le commandant de la gendarmerie de la nationale de Mboro de la brigade de Mboro ci Fair-Pelé ànd nañu dem léegi nag wax dëgg yàlla jotaguma encore ay information yoo xam ne xëy na moom lañ fa jëlee waaye ñi nga xam ne ñoo di population bi nee nañu problème mu maanaam poussière bi dañ koy régler une bonne fois pour toutes maanaam tali bi ñu defar ko ba pare di ko arroger 24 heures sur 24 parce que piste boobu piste centrale la fay dugg ci ay camion par jour ëpp na ay junni camion kon yoon la ñu defar piste boobu noonu maanaam ba pare di ko arroser loolu la population bi di ñaxtu wax dëgg yàlla man xërisatub Kocc bi demoon naa fa tey mu doon loo xamante ni jot nañu waslu ci àq wax dëgg yàlla
man nag moom nee naa leen dootuma fa ñëw de waaw maa ngi jéggalu nag moom parce que nag xanaa nga wutal ma masque ak gaz wax dëgg yàlla wutal leen ma masque waaye poussière boobu kenn mënu ko wutal masque man damaa nelaw sax bay dem man damaa yaakaaroon ay poussière antul la rek ndekete daa am poussière tey laa fàtti ba xanaa ni tey laa fàtti bakkat boobu sa njaay kontaan rek man nag ñi ma yërëm ci poussière boobu yërëm naa population bi mais alkaati yi nga xam ne ñooy monté ci rond-point Daaru Xuddus bi barke yow mal xuloo jël basar poussière bi moom bu ngeen ko maytuwul bu ngeen maytul poussière bii barke alxuraan yéen bàyyi alkaati yéen laa wax yéen gendarme yi monté ci Carrefour Daaru Xuddus bii dee leen takki masque day leer de yéen alkaati yi dee leen takk ay masque produit bii nii xëy na bu naan baaxul du ngeen ci xam yéen dara parce que gendarmerie nationale moom daanaka ñoom duñ dëkk ci gox yi ñu leen di affecté kon ñun ñu fi juddoo yaroo fi màgge fi xam nañ poussière bi ban xeetu poussière la poussière bi day faat ci fer pele barke yow mal xiyaam day faat de day rey poussière boobu baaxul yoon la nag tali bi ñu defar ko camion yi nga xam ne aussi day yab suufur bi mu doon ay benn yu baax yoo xamante ne benn wagon yi duñu senn loolu dina ca baax kon nag gars yi vidéo foofu laa ko yemale xëri la satub kocc bi mën na kànja mën na maafe wax dëgg yàlla waa Daara Xuddus gi ci Mboro ñu ngi dee bu ngeen fàttalikoo barki démb rek laa ci def vidéo naan tali bi nga xamante ni moo nekk Daara Xuddus jëm ICS ak tali bi nga xam ne moo nekk Daara Xuddus jëm Jogo war nañ koo defar barki démb rek laa ci def vidéo tey bi ñu xëyee dañoo taxaw arrêté camions yi plus de 1000 et quelques camions mais poussière ba fa ne fenêtre yi nga xamante ne ñoo jël ci tali bi dañ koo jointé ay joint dagg ay morceau di ko jointé pour poussière ba ñu dugg ci biir néegi loolu doy na waar wax dëgg yàlla bàyyi Sonko dëgg yàlla projet gi noonu de xam nga ni lii moo ëpp farata ay déclaration wax xawma lan da l'Assemblée nationale yoon yi ci réew mi bu fekkee état ko war a defar na ko état defar bu fekkee usines yi nga xam ne ñoo ne ci bërëb ba ñoo ko war a defar nañ ko defar parce que nag Daara Xuddus ay millions moo fay dugg par jour Daara Xuddus gi ci Mboro camions yi nga xam ne ñooy jóge ci Carrefour bi ak fépp ci Sénégal di dugg ci biir carrière di yàpp ku ci nekk am na poste boo xam ni poste juuti la ñii junni la ñuy dagg ñii 1000 francs la ñuy dagg ñii 2000 la ñuy dagg loolu rek xajul ci tali ñaata at ñu koy def loolu xajul ci defar tali mais travaillons-nous on doit faire la mise en jouration de ce pays ci faire pele ku corisé yaa xam mën a xëri satub kocc bi mën na kànja mën na maafe waaye mburu waay. salaamaaleykum patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay Oustaz Thieb aka maa lay bégee de borom Daaru Musti maanaam boo gisee niñ bégee nii nga xam ne lu rëy dafa xew. waaw xew bu mag bu rëy. le grand influenceur Khary Pro borom Daaru Salaam Mboro. waaw moo xewle le 29. le 29 juin waaw. lan la am. waaw le 29 juin nag. fans club Khary Pro yi nga xam ne ñoo nekk ci au niveau national bi ak international bi. ñoo ko fas yéenee may defal ab yendu ci këram seeti ko sargal. waaw léegi nag coordinateur yi Pastef yi nekk foofu ci wër ko. waaw nee nañ ko bis bi moom duñ ko bàyyee ak yow. ah déedéet bis bi du ci wéet incha allahu rabbi. dañuy def yendu spécial sensibiliser nit ñi. ci naka lañ war a mën a def ci cet gi. ak lépp loo xam ne day doxal projet bi. hygiène bi waaw loolu dana ci am solo thème bu am solo la ci sujet bi ñu fa war a waxtaanee. Khary Pro le 29 ñoo ngi Mboro maak Oustaz war nga ñoo wàll ndax ñu am ay fans ñun tamit yu ñuy defal bis yooyu. vraiment Khary. waaw Khary mooy wax naan sànjang gi bàyyi Sonko jeeg. moo koy wax sànjang gi kon nag nan sànjang ji ba fële. ba Daaru Salaam Mboro kon ñoo ngi ñëw incha allah. salaamaaleykum seen mbokk Oustaz Thieb la fans club Khary Pro national et international Khary Pro nag mooy waaju kon jooju rek ak a neex waa jooju nekk ci YouTube bi rek te naan bàyyi Sonko te naan côté yooyu la waaw dañ koy sargal nag maanaam defal ko yendu ba su feet sargal ko ci ndax liggéeyam bu rafet mu leen ciy invité nag muy tombeeg le 29 juin ca Daaru Salaam Mboro Khary nag nee na mi ngi ciy invité patriote yëpp ak fans yi soppe yi am di jàmm yi Khary mi ngi leen di woo ci bés bi man Oustaz Thieb maa nga fa. luy Daaru Xuddus Mboro TikTok bu mag baa fa woote nag dañ koy sargal Khary Pro TikTok bu mag bi gars yi kii ka man ak ki koy jëm duñu benn ñi ko mën nañ topp si ginnaaw ñi ko mën wan leen yoon si noonu rek ñu dal fu bon Khary Pro dafa xew la nekk sa Daaru Xuddus Mboro 29 juin ñu ko fay sargal bu mag képp kuy TikTok wala képp ku sopp seen Ousmane Sonko
gars yi luy Daaru Xudoos Mboor tiktok bu mag baa fa woote nag dañ koy sargal xëy po tiktok bu mag bi gars yi kii ka man ak ki koy jëm duñu benn ñi ko mën nañ topp si ginnaaw ñi ko mën wan leen yoon si noonu rek ñu dal fu bon xëy po dafa xew la nag sa Daaru Xudoos Mboor 29 juin ñu ko fay sargal bu mag képp kuy tiktokeur wala képp ku sopp Seydina Ousmane Sonko gars yi bis bi woon nañ def képp kuy patriote rek woon nañ ñu sa bis bi ku fa ñëw daa fa gis mbégte daa fa gis yërmande waaye daa fa gis xewal xëli po moo woote nag man dinaa ñëw Daaru Xudoos Mboor ku fa tardé nga luy man dinaa fa teew incha allah vocal bi nekk ñëpp jot vocal bi xëli po patriote bu mag bi ñun de kuñ fa tëgg ni ñu mas ñoo ngi dem incha allah. bala maa wax damay laal nag lewal bu baax lewal bu neex waaw da ngay laal lewal bu neex doog a wax ndax lii soo koy wax da ngay jël sa temps ñu ni kan mooy xëy ñu ni sama doom ndey sama xarit sama lépp ndeysaan bëgguma lool si xolam moo ay ku xamul su bisam sama bis la si xewlee ma dama si sa war a wax te yi nekkul doonul samay wax barke nent bi ma ne ku le rendez-vous et puis le 29 juin Daaru Xudoos Mboor ñu ni kan moo ay Baye Xarit Pro moo aye sama xarit sama doomu nday le 29 juin Daaru Xudoos Mboor ma ne ko événement bi di yàgg na dina xumb dina neex dina yàgg ma ne cay surprise sa nar a am man si de kenn ma si jiitu gars yi dem naa de le 29 dina mel ni mbaxanu jaar ndaw bari dangar gars yi maa nga fa cay 29 ndaw neex c'est samedi ñëw na gars yi fanaani na